asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amiin. aleykum salaam wa rahmatullahi. ñu ngi jiital ci nuyoo bi Ruuxa Bay docteur te ñëpp fàttali nañu ca Badar bañ sànni yéefar yi ca Kàmba ga yonent dafa ñëw tiim leen di wax ak ñoom te fekk ñu ngi commencé yàqu saabi na ko ndax ñu ngi lay dégg munoo ñu ngi lay dégg ñu ngi may dégg kay parce que yàlla ijaab bi mu dox mooy dañuy dégg mais duñ mën a tontu bu ko yàlla def lay yéefar nag waxuma jullit ñi te ca gàmmu ngi oustaz ne na woon ñooy yàlla seen ruux yi buñ nekkee ci dund seen jëmm yi ñooy kaso yi yaram buñ génnee àddina day mel ni kon kuñ génnee kaso la moo tax nag dañuy teew seen teewaay dafay daj daanaka xaalam bi beneen hadiis ci biir sallallahu alayhi wa sallam ne doom yi baax yi nañuy def lu baax ndax ajjuma gu nekk yàlla dafay gaaral wàjjur yi nekk ca bés penc jëf yi doom yi baax yi ñu ciy kontaan kon nag bay docteur ñu ngi lay nuyu beneen yoon ci pegg Baay Ñas la ci pegg Baay Ñas te moom óor na yi yaa ngi fa nekk boo xam ni ñu gërëm la ñu la gërëm lañ yow itam ku gërëm nga ci toogaale ak ñoom di nuyu waa kër gi yëpp di ñaax tuuti rek doom yi nit ku nekk mooy bëgg ngaa dégg yaa baax bay yaa baaxi mbokk yaa baax ab sëriñ waaye nag li muy neex tim sas daf koo lal ndax ku ñu wax nag xas wax na yaa baax bay rek mooy wax nañ la mbon waruñ ko gis ci yow ku ne yaa baaxi mbokk wax nañ la tim kenn war laa gis ci mbon ku ne la yaa baax sëriñ tim mooy wax nañ la kenn war laa gis ci mbon waaye nag buñ ci tegee yokkaat ne yow de bokk nga sa bay bokk na ci ñi gën ci dëkk bi mooy sas wi tim yokkuwaat na sag mbaax dana baax de waaye nag fa lay séentu mooy ci ngën lañ lay séentu te waa kër gi bay yoo xam ne lañu moon ci ñi gënoon ci dëkk bi ci la bokk kon nag doom yi am ngeen sas waaye nag dana yomb ndax ñëpp fàttali ko ne bàyyi nee na am bay ju baax mu ne dangaa mel ni ku judd fekkee bay ju la wutal terrain tegal la fondement xam nga pour nga am kër rek dafa yomb parce que li gënoon a jafe fekk na defal nañ la ko te loolu tim Alxuraan daf koo wax nee na doom yi nga xam ne dañoo nangoo jaar ci tànki bay yi yàlla nee na dama leen di yéegal ëllëg ci darajay bay yi donte seen itti sax àggul ci loolu kon nag doon ko baax ñu jurle fu baax li muy doon sas ku góorgóorlu tuuti rek ëllëg mooy na nga teel a feeñ ndax dangaa juddu fekk loo waroon a tàmbali rek luñ la defal la pare mottali nag moom boobaa lu yomb la kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla tamit yàlla na yàlla jàppale ci yenn du fi seen bay sas fi seen bay mooy def kër gi muy kër ak pays bi wutal leen ay mbokk ci pays ba nga xam ne tey boo ne woon cëpp Medina Baye ci xalifa ba ku mën ci doon ci pays bi koo jox loxo jëbb na ko mbokki fan seetoo njabootam docteur Sine te gis nañ ñu xoole la foofa kooka daal lay teg ci place boo xam ni da nga xam ne du sa liggéey waaye lu dee liggéey la moo tax ku nekk war ngaa fexe tim sa sos mooy li la sa bay defal tim nga jéem koo defal sa doom ndax nit ku nekk na fàttali ko nii bët bi mu xool bayam ëllëg bayi keneen la bët boobu lañ ciy xool moo tax tim loo bëggut a gis sa bay loo bëggut a dégg sa bay góorgóorlu tim ba ëllëg mooy bu ko lebal say doom bu fexe mukk bal sa doom ëllëg bu ñu tuddee mu sëgg am kersa parce que sa bay defal ko moo tax ñun xale yi war nañu góorgóorlu surtout ku dëkk ci dëkk bi muy Seedo am ngeen mag ñu baax ñoo xam ne coonaat ci yàlla fàkkal nañ leen sosal nañ leen tabaxal nañ leen
ba fi mu nekk lépp par dëkk bi rafet bu ci des waaye ci àddina tim mooy fàkkal nañ leen tabaxal nañ leen ba nga xam ne dëkk bu rafet moo ci des kon nag yàlla nañ yàlla may jikko yu rafet yi nga xam ne moom ngeen di dëkkee lii téye ko fonk ko ba préserver ko mu yokk wàcc nag Baye Niass nga xam ne ñun ñëpp moom lañuy sago waaye de moom la mu waxoon rek Baye neen daal bu fekkee taalibe bi am na teraanga ju may defal te asam way na ko na mbiram Baye nii bu fekkoon lu muy wutee xaalis la ci ku ci bëgg du ko joxe kon day baal daje lu nekk ci àddina waaye Baye di soxla ci loolu la mu wax mooy bu fekkee daal li ma def seen xol yi Baye nee na góor-góorlu ngeen ba fekk saxal ka ci te di ko dundee Baye ngeen ne defal ngeen ma teraanga yoo xam ne moo gën a rëy yaa dama Fatimatu Zahra nee na benn ziyaara Medina Baye dafa am nawet gàntal ziyaar yu ñëw yaraax réew nit ñu bëri dañoo am kersa ci bañ amutee luñ jaay amutee luñ indi addee ñu ñàkk ñëw ziyaara mun a sa déwén sa ziyaara ñëw nawet neex lool Medina fees del ñépp foog ne Baye kontaan nañ ci seen ñëw gi ñëw mun a ziyaara booba Baye joxut Baye Mbaye joxut sa njëriñ joxut kenn dañoo ñëw tàmbali rek mu ne ana Amadou Thiam waxala mu wolof Baye Amadou Thiam na Baye di bu bayee tey la aada doon xam ci ñu war na wax waxuñ mu wax la ma mooy am na lu Baye bëgg ñu jàngee ko ci Baye nee na Medinaam gii ku foog ne li nga fi indi addi yaa koy dundal yaa koy yoral këram ni yaa koy tabaxal Medinaam gi yaa koy defal jàkkam ji yaa koy defal lii yaa koy defal laa Baye nee na boo amee na nga toog bul ñëw Medina gii nag ku am xol boo xam ni da nga koo raxas ba mu set séntu ci ñu defal la ci leeri yàlla Baye nee na Medina nee na ahlan wa sahlan Baye nee na Medina nee na ahlan wa sahlan moo tax nag sas yi ñuy bàyyi sasal wala mag ñi sëñ bi daal bëgg nañ nga jóg ci sa bopp parce que daal nit ñaa ngi jóg xeex la ñii sëriñ yeeg tubaab yeeg docteur yeeg ñëpp ñu ngi jóg pour xeex la kon nag bëgg nañ nga jóg si bopp te lettre boobu nee nañ Mansour Diam sax bokkoon na ci ñi nga xam ne tamit bokkoon na ci ñu bind loolu lettre bu ndax boo bàyyi nga ko aussi bàyyi na nag jot naa si ne net yi naa ngi sant yàlla te gis naa itti ni ngeen sonnee ci man ci lu ma wat waaye maa ngi leen di xamal déggee naa ci làmmiñ ne ku dul fen nee na loxo mbindeef du ak si man danaa dund ba ëpp sax suma bàyyi aw wala jox na ma ci dund lu ëpp sama fa ma bàyyi maa ko dellu dinaa dund nag ba génn àddina doo leen dégg ci man lu muy lu sedd seen xol lu leen bëgg walaay wala kuy taalibe Baay xam nga ne Baay def nañu ko kuy taalibe Baay rek xamal na Baay defu Ahmad Bokar Ñang sëtu Baay nee na te loolu avant ma koy dégg ci moom ci Ousmane Kane doomi Seyda Mariam yi sëtu Baay laa ko njëkk dégg mu ne ma ren France jox nañ ma mboolem archive yoo xam ne moom lañ bind ci Baay ci renseignements généraux yi mu ne nag dañ ma bu ma ko wanee gum waaye yéen li may leen di bégalee mooy mbooleem luñ bind ci Baay amul lu ci génn ëllëg taalibe bi gis ko sëgg rus lu rafet rek lañ ci wax lépp taal ah kon nag loolu tim war na ci ñun taalibe Baay bu nekk foo mënti nekk waxtu wala tëll génn doon taara Baay foo na nekk rek ba ne doon tëll génn taara Baay ci sa jikko taara Baay ci sa diini taara Baay ci sa melo ndax kat la benn jaaga waxoon bu demee ba ne man bu ma bëggee tuub dëgg ci diini yëpp xam naa ci sëriñ bu may jàpp ñu ne la mooy sëriñ bu rafet gii wax dëgg fa yàlla ku nekk taalibe Baay mooy war ngaa sax attaqué sa mosaïque sa zaay sax nga nekk koo xam ne ku la gis xemem la ku la gis rek mooy sopp la suma benn mag nee na ci Allemagne mooy photo bi Baay nga xam ne nii la xaw a gis da sole ni verre yi daf ko xool nag kii sa topp kii kan la mu ne mënumaa toog di gis ba nekk c'est mon grand-père mu ne en tout cas c'est un homme très civilisé
voire même le plus civilisé au monde. billahi mu ne ko li tax mu ne ko la manière de porter ses verres. billahi ok façon bi mu solee verre sax loolu la. sax neen ca Belgique ñu ànd ak bàyyi mu ne ñuy dox ci digg Bruxelles lampe yaa ngi leer nañ bàyyi sol manteau yooyu di daagu mu ne toit yu dakku na ko mais c'est le roi de quel pays non non il est pas le roi mais il est le pape des musulmans waaw il est pas le roi mais c'est le pape des musulmans wax dëgg fa yàlla am nañ wax dëgg fa li ñu am niñ koy sagooti nañ góorgóorlu ci fexe ba nga xam ci doon sagam nga xam ne dëkk bu mu wàccoon ñu ne ko say taalibe bu dee gisee naa ñi de dëgg la samay taalibe lañ waaw loolu rek lañ di seen bàyyi kon nag nañ ci góorgóorlu wala nag nit du topp li ko neex nit day topp liy dëgg day topp li nga xam ne mooy njub day topp li nga xam ne ti mooy cosaan aslu boobaa du jum mukk kenn ayul ndolal de mais nag ndolal moom toujours dafa war a fekk ne cosaan dëgëral ko boobaa la mu nekk tegandaay ci kaw kon nag nañ gën a góorgóorlu nañ gën a yokk itti yi dëkk bii li ko bàyyi xasa yëkkati nga ba pare ci kaw rek ci kanam rek doomi dëkk dem ku ci góorgóorlu tuuti rek gaaw a feeñ gaaw a nekk ci kaw gaaw a yëkkatu bàyyi ñaareel leneen ku ci góorgóorlu tuuti foo jublu loo yëngatu nga di barke nekk ci ku ñëw ci dëkk bi nga xam ne dëkk bi dëkk barke bu fi wàcce la ku ñëw dëkk si barke bi ci lépp nag yal nañu yàlla saxal loolu li koy saxal nag mooy kuñ béyee tool boo xam ne lépp ci meññ laaj na nga ci baat li la laaj mooy del arrosé rek ak a topp doo ko buddi ñax loolu lañ la laaj kon nag xale yi sas waa boobu góorgóorlu leen yal na yàlla jàppale yal na yàlla dimbali yal na yàlla taxaw yal na yàlla aar yal na yàlla wattu yàlla ngeen tegi ca tànk yi bàyyee ca tànk yi maam yi ca tànk yi nga xam ne bàyyi gerte la moom la tegoon ci gannaaw bàyyi yàlla man loolu yàlla na ko yàlla def ñu ngi gërëm ak borom waa kër gi borom kër gi yëpp di ñaanal barke borom kër gi yàlla na fi sax feeñ ci doom yi kenn pour mën ci doon lay góor gi yéen woon yàlla na ko yàlla def doom ju nekk attan lu ëpp lu ci wërsëgu ko yàlla jox te yàlla dana ko def ndax liggéeyal na bàyyi liggéey bu mu gërëm boo xam ne te bàyyi gaar ne inna lazina qaddamuni naaru muraadu saaratunu balat da nga am texe moom ma nga foog mu fekk waaye nag àlla ji dana jóoru fii ndax wàllu yàlla ci gannaaw koy lépp di màggee di sotti yàlla ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen ko muuroo da ngeen ko jëriñoo te boo leen ko jëriñoo yàlla lay gën a xiir ci yoon nga xam ne moom la góor gi nekkoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla fi yàgg te wér